mbokki Wolof Ndiaye TV salaamaaleykum chers internautes alors noo ngi am mbégte lool di dellu ci sunu juróom-ñeenteel bi lu wax di tekki tey nag ñu bëggoon ñëw faram-fàcce laaj yi nu laajoon semaine bii nu génn ay bis bii nu génn doo ngi leen laajoon bu sëll yooyu bu giir demuk neen nu waxoon leen lan mooy sëll defe naa ñu bari xam nañ ko mooy nag bu ndaw bu toll ci nàmp doomu nag bi moom la naa sëll yaakaar naa dégg ngeen le lutteur la Ama Baldé tuddee boppam sëll bu ndaw waaye donc laajoon nañ tamit lan mooy giir mooy récipient bi nga xam ne si booy ratt nag bi moom nga yor pour def ci soow bi le lait frais là donc fi nga koy def boo koy rat loolu nan naa giir nu waxoon leen ngeen faram fàcce ko bu sëll yooyu bu giir ne demuk neen c'est-à-dire dañu bëgg a wax ni que nag bi bul ko rat ba mu jeex bu ko defee sëll bi du am nu mu naan di yooyu mais giir gi tamit bul ko bàyyi mu bañ a am dara parce que bu amul dara kii sàmm du am lu mu dundee wala du am lu mu jaay voyez-vous donc en quelque sorte ci faram fàcce loolu la li mu wundu nag mooy ay nit bu ñuy jëflante la ca gën mooy kenn bañ ci perte bu ko defee mu doon li nga xam si dana bu sëll yooyu bu giir demuk neen on prend un exemple ñaari nit ñuy jënd ka jaay peut-être man maa nekk copain kii boole koog jaaykat bi ca yaay fekk tamit sama xarit la alors lu ñuy waxaale man dama leen naa bu sëll yooyu bu giir demuk neen yow mi nga xam si maa la fi indi bëgguma ku la nax mais ki nga xam si tamit moom da ciy liggéey di ci suturloo tamit bëgguma nga nax ko loolu te exemple la wala misaal la bu nga xam si mën nañ ko ci wax waxoon nañ tamit sëbrit bu safee ren du saf déwén sëbrit bu safee ren tamit du saf déwén alors nu laajoon lan mooy sëbrit mooy liy nekk ci biiru jur gi muy nag muy xar muy bëy n'est-ce pas léegi nag loolu bu deewee ci àll bi alors ba li nekkoon ci biir bi dañ foofu dafay saf ci suuf si donc loolu mooy sëbrit léegi nag bu ne bu safee ren du saf déwén ci faram-fàcce bi mooy comme par hasard la rek xar bi dee fi wala nag bi dee fi ci tool bi tax mu safal suuf si ba gàncax gi naan naat alors bu déwénee mën nga bañ a am loolu parce que laneen mën na fa bañ a dee est-ce un peu léegi nag loolu lay tekki noonu mën nañ ko joxe comme exemple li mu wundu maanaam nga am benn mbir di ca kañu comme par exemple jàpp nga naar bi di ci kañu na ma ay kii commencé commencé vraiment di def lu la neex happy voyez-vous léegi nag kaneen jóge fële ne sëbrit la rek bu safee ren du saf déwén noonu nga jàppee naar bi mu neex ci yow lool alors bu baneen yoonee man na bañ a demee noonu donc kon lii ngay noose ñu doonul lu éternel c'était le hasard loolu yu mel noonu lañ koy waxee mën nañ ko wax tamit naneen comme ab sàcc na raw li naa sàcc bu rawee buur la waaye tamit la prochaine fois mën na bañ a raw bu ko defee nu ni sëbrit bu safee ren tamit du saf déwén waaye donc nu jàll ci lu daay tàkk-tàkk bàyyi jërmbal nu laajoon lan mooy daay moom je pense que ñu bari xam nañ ko mooy àll buy lakk la brousse qui prend feu xam nga loolu surtout jamonoy noor ñax bi day yomb trop lakk gi yaatu parce que dara du ko téye surtout avec ak ngelaw li n'est-ce pas affaire bi day propagé wu di gën a yaatu donc waaye noonu lu mu tàkk nag dina bàyyi jërmbal lan wax nu ni woon lan mooy jërmbal mooy am na nag tekkin yu wuute parce que bu ma laajee man ñi ma dëkkal ci Kajoor dan mën a jërmbal mooy lu nga xam ne si daay gi daf ko koy wooy c'est-à-dire ñax ma demewul noonu wala ab dëkk bu leer bu ñax amul kon du lakk mais am na ñu nga xam ne dañi ab jërmbal ab digg la bu nga xam si sëq na lépp ñax ba wow na waroon naa lakk comme yeneen nenu lakkee waaye yàlla ak dogal na loolu daay gi li muy metti lakk ko loolu mooy faram-fàcce bi loolu nag li mu wundu mooy bu fekkee ni da nga am benn règle booy appliquer ci nit ñi benn règle ni
tey daal ku indiwul nangam fii moom doo fi def nangam nga koy appliquer ci tout le monde mais lu règle bi sévère ak application bi lu mu sévère ak loo ci rigoureux alors dina am ku nga xam ne si bu ñëwee doo ko appliquer je ne sais pas xaw ma da nga ko dul gis xaw ma da nga ko dul man xaw ma yàlla day dogal sa deret neex naqari deret ga nga amoon denc ci yow ba nga bàyyi ko mu dem loolu lay tekki ñax mi war na lakk mais yàlla dogal na lakkul on ne sait pas pourquoi mais kii tamit bàyyi nga ko n'est-ce pas mais xamoon lu tax nga bàyyi ko moom la olof naa lu daay tàkk bàyyi jërmbal on ci de yàlla moo ko jox loolu est-ce que vous yéen a ngi comprendre léegi nag ci misaal alors comme joxe naa misaal bi sax ngay appliquer benn règle rek n'est-ce pas comme policier bu nekk ci tali bi nan ma baal di régler la circulation di contrôler est-ce que les voitures sont en norme oui ou non alors il aura beau faire pour oto bu fa jaar bu nekk mu taxaw xool ba xam yaa ngi en norme mais dina am oto yu nga xam si dañ koy échappé peut-être gisu leen peut-être je ne sais pas quoi mais dañ koy échappé loolu mën nañ ko joxe comme exemple nu dem ci ajug noor ray na wajan nu laajoon lan mooy ajug noor mooy comme par exemple nga jël ñebbe buddi ko doo ko ñadd sax wala mën nga ko ñadd lonk ko ci pàqu garab gi ñaari branche yu garab n'est-ce pas fu nu tàqaloo nga lonk ci ñebbe boobu bu ko defee mu nekk ca kaw jur gi duñ ko jot lan mooy wajan mooy fas bu jigéen di tubaab bi wax jument léegi nag bu ñu waxee ajug noor ray na wajan ça veut dire ajug noor ray na wajan mooy fas wajan xam nga bu njëkkoon fas bu jigéen bi kenn du ko yeew di ko jox ngooñ bu noor jotee rek dañ koy wëtal li ñuy wax wëtal bàyyi ko muy divader comme ça dans la brousse bu maree naan peut-être mu ñëw ci kër gi waaye maintenant fas bi nga xam ne si nag dafa gis aj bi ngooñ na nekk na la ci diggu noor bi mu xam ne lii ngooñ la foofu lay nekk rek di teen di xool naka la koy jotee di teen ba dootul demati ci àll bi wuti nee na ne ça bu fekkee ne nag chaque jour bu defee loolu du ñëwee def ko noor bi yëpp day mujj yooyu parce que lekkul loolu dal na ajug noor ray na wajan est-ce que vous comprenez un peu comme par exemple nu gis benn xale bu jigéen bu rafet bu nekk ci dëkk bi am benn xale bu góor bu ko bëgg vous m'excusez du terme bu ko nopp n'est-ce pas léegi nag nopp googu bu ko nopp ak yaakaar bi mu ko yaakaara tax na mënu ko fi bàyyi dem fenn parce que dafay yaakaar ne bu ko fi bàyyee dafay perte voyez-vous ba tax na dafa toog ak moom foofu te ndaw sa ak i mbokkam lanu nar peut-être doonul may ko moom voyez-vous donc ci misaal elle va perdre du temps voyez-vous loolu la ñuy wax ajug noor ray na wajan ajug noor ray na wajan donc joxe nañ misaal bi nu waxoon tamit bëti mag moo dim njambuur loolu tamit wax ji bari na di parce que am na ñu wax bëti mag moo dim njamb ñii ni wax bëti mag moo dim njambuur tekki ni tamit noonu la baree puisqu'en fait am na ñu nga xam ne si dañu ni bëti mag moo dim njambuur mooy ngay wax ak nit keneen jóge fële ñëw dugg ca alors ci li muy wax gëmu ko de l'hypocrisie quoi jaxase complètement wax ba dan ko bul ma bëti kenn maga dim njambuur man fi ma dëkk ci Kajoor au centre du Kajoor am na ñu bëri ñu koy tekkee noonu waaye de l'autre côté am na ñu koy tekkee ni bëti mag comme par exemple may defloo benn xale dara yaayam mi ngi ci wetam yaayam mënu ko ni lànkal mais am na nu mu koy def ca bët ya xale bi day comprendre ni que yaay ji àndu ci def ko benn signe le langage corporel là
xale bi comprendre ni que vraiment yaay ji est opposé sur cela waaye donc loolu kooku moom day comprendre na ni bëti mag moo di njàmbur parce que ci bët yi la jambe xale bi ba mu def li mu def wala mu bañ a def li mu def kële ni jàmbur la wax c'est-à-dire bañ doon na xale bi waaye dafa jàpp njàmburam ci bët yi rek waxul deful dara mais ci bët yi rek la defee li muy def moo tax nu ni bëti maga dem njàmbur kon ñetti tekkin yooyu yëpp am na ci waaye liñ ci jublu rek mooy nu wax niñ ko déggee ku am baneen tamit nga indi ko comme ça dafay gën a riche rek bin mujjee woon mooy yëkk du génn ngasoom yëkk lan laajoon mooy lan ku nekk xam na ko mooy nag bu mag un taureau du ngasoom mooy fi nga xam si foofu lañ ko yeew muy gas foofu di jeqi ba mu mujj xóot à la longue voyez-vous léegi nag yëkk du génn ngasoom mooy comme yëkk la bu mag te toll na moo toll nit ñi xam na ko ba foofu lañ koy fekk jënd ko fa du jar nga koy exporter di ko yóbbu de ville en ville wala ci marché yi wala ci luuma yi comme c'est yëkk la bu mat ba ñëpp xam ne foofa lay amee client bu ko fekk fay ca loolu ak noonu mu jar waaye léegi niñ koy waxee mooy dem na ba ci tabaski bi bon xam nga boo nekkee ci dëkk ay xar nekk foofu xar yu baax alors daanaka gars yi dañuy ñëw jënd ko ci tabaski bi parce que dëkk ba am na ñu am xaalis ñu ko mën a jënd voyez-vous donc buñ ko yóbbee ca marché ba rek am na lu mu bëgg a tekki mën nañ ci joxe tamit ay misaali mais pour gàttal nañ koy am foofu ñoo ngi leen di jaajëfal comme d'habitude ni ma leen ko doon waxee man ngeen ko seetaan Facebook sama page Facebook alors man ngeen ko seetaan TikTok bi moom xam naa dafay gudd lool ba duñ ko mën a dugal tey ci réponse bi mais YouTube page Wolof Njaay mi ngi foofu boo demee tamit WhatsApp man nga ma joindre ci sama page WhatsApp avec le numéro 77 547 07 89 merci à tout à l'heure wala ba beneen yoon